asalaamaaleykum ange billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikh Khadim di ziar képp kuy kilifa diine ci réew mi rek di ñaan suñu borom bàyyi leen fii ñu yàgg ñoo gunge yàgg ñoo aar yàgg ñoo sàmm njabootu umma islamique yëpp maa ngi leen di ziar di ñaan nag xalifa généraux yi suñu borom yàgg leen fi ndax seen dund am na njariñ tey nag ma ñëw ci benn vidéo boo xam ni dafa jëm ci élection législative yi ñëpp xam nañ ni élection législative yi tey lay tëj donc tey maanaam le week-end quoi donc le week-end mooy clôture yi donc à partir d'aujourd'hui le vendredi donc tey mooy clôture yi pour gars yi préparer nag les votes avec les citoyens les patriotes avec les citoyens les vrais conservateurs, les vrais républicains, ils se sentent sénégalais et qu'ils veulent tout le temps le Sénégal n'est parmi les pays les plus développés du monde. Donc nous allons voter à partir du dimanche prochain. Parce que carte, nous allons solutionner de bris. Donc carte de vote. Donc comme bi. Donc je pense que képp ku Sénégal rek ak plus yi noonu def fan yi passé ñu bëri am nañ possibilité pour récupérer leur carte de vote leur carte électeur donc moo tax même s'il y a des gens yoo xam ni amuñu carte électeur parce que élection tout le temps day am législative la nekk carte électeur mu ngi nii donc qui nous permet de voter et de choisir nos députés. Donc je pense que élection législative dafa nekk élection bu am solo ci sénégalais yi donc pour ñi nga xam ne xamuñu ko donc mën nañu ko tuddee le deuxième pouvoir la gars yi wax waaw parce que fa la ni voter loi yi nga xam ne ça vient au niveau national les lois yi nga xam ne dafa jógee de l'extérieur donc assemblée lañ koy voter ndax war na mën a nekk wala mënul nekk. Exemple bu ñuy wax charia Sénégal yu bëri propose nañ ko mais mënuñu ko exécuter tant que yóbbuñu ko assemblée teg ko ci table bi les députés voté ñi nga xam ni ñoo ëpp ci députés yi bu ñu voté oui kon day nekk bu ñu voté non du mës a nekk kon cela veut dire kon élection législative yi dafa am njëriñ trop pour ñi nga xam ni xamuñu ko ñi nga xam ni xamuñu ñoo tax may wax. boo jëloon tey 20 ñu ne assemblée 20 députés ñoo fay nekk nguur gi am nañu ñoo ngi wut pour am plus de 10 opposition bi taxaw ñoom dañuy wut plus de 10 pourquoi nguur gi di wut plus de 10 députés dama ne bu dee assemblée am na 20 députés boo fay nekk exemple la jox léegi nag ku ci nekk war a xeex pour convaincre les électeurs à ce que nous votons le gouvernement à ce que nous ayons majorité à l'Assemblée nationale. Donc, quand ku ci nek da ngay dem ci urne yi nga voter pour le gouvernement pour mu am plus de 10 députés. Parce que si plus de 10 députés, chaque fois que loi ñëwé Assemblée nationale, plus de 10 vous votez manam romb la moitié donc kon dañuy valider li nga xamni mom moy loi bi donc s'il y a moins pour l'opposition donc loi bi day jall mais s'il y a plus de députés pour l'opposition gouvernement bi ñeu proposer des lois yo xamni ça n'arrange pas le peuple ça n'arrange pas peut-être le Sénégal députés yi opposition bi ñeu voter non et ñu nek en majorité manam ñu ëppale ay députés kon loi bi du jall. Loolu mooy importance élection législative fa la ñuy tànnee fa la ñuy voter les lois yi nga xam ne moo doon ko appliquer au Sénégal oui ou non yàlla na yàlla jéggal astafurlah ci li may tur bi sax ñi nga xam ne ñooy borom ñaar tur yi xam nga tubaab yi ñëw nañ fii bëgg Sénégal voter ko à l'Assemblée nationale pour ñu koy appliquer au Sénégal le président Macky Sall da nekk fii ak mi ngi nekk ci nguur gi duñ ko mës a valider tey. Exemple tey Macky Sall jëloon décision ne dañ koy valider à l'Assemblée nationale te mu nekk en majorité loi bi day jàll parce que moo ëpp ay député mais bu doon nag
da ko bëgg a proposer Sénégalais yi valider ko te opposition bi am majorité assemblée maanaam ñu ëpp ay député bu ñu andee loi bi ne noonu dañuy valider affaire ñaar tur yi assemblée opposition bi ne noonu du ci dal parce que ñu ëpp ay député du ci mës a dal loolu mooy importance su législative. kon ñi nga xam ni xamuñu ko seen carte kon dafa am njariñ trop pour ce dimanche soit ngeen voté oui wala ngeen voté oui pour le gouvernement soit ngeen voté oui pour l'opposition et li ñuy xëccoo mooy la majorité à l'Assemblée nationale. kon cela veut dire que ku ëpp majorité Assemblée nationale c'est toi qui dirige ce pays parce que loi yëpp cette décision la jógee bu opposition bi ëppalee ay député Assemblée nationale kon ñoom ñooy jël toutes les décisions des lois yi nga xam ni jóge na soit à l'extérieur wala ay député proposé ko wala ay ministre wala yoo xam daal c'est ça concerne le Sénégal. donc bu dee opposition bi ñu ëpp majorité bu nee non du mës a nekk bu dee pouvoir na dafa ñëw pour proposer des lois bu nee oui day nekk par force parce que ñoo nekk en majorité à l'Assemblée nationale. lii mooy importance su législative partout dans le monde. donc assemblée dafa nekk le deuxième pouvoir bi nga xam ni bu président toogee te amul majorité donc son pouvoir ne sert à rien. donc bu dee nag am na majorité boo xam ni da koy accompagner sur ses projets donc cela veut dire que il est à 100% la personne qui dirige ce pays. donc si toutefois amul nag majorité donc day gouverner ce pays à moitié. c'est ça l'élection législative. kon boo ngeen bàyyi ci xel ñi nga xam ni am nañ carte pour voter ji bu leen ñuulal seen carte s'il vous plaît dem leen ngeen voter ji soit pour le gouvernement soit pour l'opposition. en tout cas c'est le Sénégal qui gagne. donc lu ñuy souhaiter rek mooy incha allah bu neexee yàlla bis bu ñu demee ba tànn ay députés yi nga xam ne ñoo fa war a nekk ci 14e législature bi ngir yàlla ak jëmi Sëriñ Tuubaa ngir yàlla ak yonent bi ngir yàlla ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk ngir yàlla ak l'islam bi ngeen dund ngeen dimbali ñu rek li tax ñu fal leen ngeen appliquer ko dimbali leen Sénégalais yi. les Africains sont fatigués sont trop fatigués. donc kon yaakaar naa ne message bi jàll na donc ku ci am sa xalaat ci commentaire yi joxe ko te ngeen liker la vidéo te ngeen abonnez-vous pour parce que environnement yi fokk ñu améliorer ko donc fokk ñu améliorer aussi liggéey bi donc pour Sénégalais yëpp di ci gën a gis seen bopp. donc bu leen fooyee carte yi c'est important ñi nga xam ni nag mosuñu am carte ñu wuti carte parce que bientôt les élections présidentielle en 2024 donc te Sénégalais yi ñoo tànn le prochain président donc loolu mooy njëriñu carte électeur jërë ngeen jëf. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.